député yi suñu ay mbindaan lañu suñu ay surga lañu suñu ay serviteur lañu duñu leneen njaati gi mu ngi tudd askanu Sénégal surga bi nga xam ne moom la ñu dénk tool bi tudd assemblée nationale moom la ñu woowee député donc bu fi kenn am complexe boobu la ñu war a dindi toj ko jeexal ko tàkk ci Sénégal transformer radicalement c'est vrai la relation entre l'Afrique et le reste du monde mais aussi transformer radicalement la relation entre le peuple et ses élus ñaar yooyu tant que defuñu ko dinañ continuer nekk ci fi nga xam ne foofu la nekk ñaar yooyu transformer radicalement la relation entre l'Afrique et le monde et transformer radicalement la relation entre le peuple souverain et ses élus ñaar yooyu la ñu war a soppali suñu diggante ñun Afrique ak tubaab yi waratul nekk diggante nooteel diggante ñun ñu nekk seen tool fu ñuy jël lépp lu ñu soxla dem soppat ñu ko seen réew ñëw jaay ñu ko waaw bu ñu soxlawee or ñu ñëw foqati yóbbu bu ñu soxlawee phosphate ñuy foqati yóbbu bu ñu soxlawee jën ñu ñëw aaki moo suñu jën yóbbu ñun nag ñu dese tous diggante boobu la ñu war a soppi suñu diggante FMI ak Banque mondiale suñu diggante ak France ak États-Unis waaye tamit ñaareelu mbir bu ñu war a soppi bu ñu bëggee génn Afrique ci situation bi mooy soppi suñu diggante ñun askan wi ak ñii ñuy fal di bàyyi di leen di xoolee comme ay jaraaf comme ay yàlla yu ndaw comme ay firaaw na xawma comme ay xawma lam ñu teg leen seen place ok mën nañ leen respecter parce que sax soxlawul nit nekk député pour que nga respecter ko waaw bu ñu tasawee ci mbedd bi wala fii on se respecte est-ce qu'on a besoin de la waaw soxlawu ko mën nañ leen jox cër amul problème respecter leen mais bu dara tax bu wax ji neex xuutal bi neex kat yi neex suba wala xawma lan ak lan jaay affaire yi neex ba ñu fàtte ne suñuy surga dong lañu ñoom du fi li am Sénégal ci sama gis-gis jamono ji ñu toll dafa am ñaari pegg ñu jàkkaarloo ñaari pegg ñuy jàmmaarloo benn pegg bi mooy le camp néocolonial benn pegg bi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo fi toogal tubaab bi ak seen njëriñ personnel Macky Sall jiite leen waaw bëgg a am 3e mandat di def lu leen neex ci Sénégal beneen pegg bi mooy le camp patriotique mooy aji bëgg Afrique aji bëgg Sénégal man ma bokk ci ñaari pegg yooyu ñooy jàkkaarloo tey jàkkaarloo démb benn pegg bi muy pegg bi Macky Sall jiite muy pegg aji ñii di noot Afrique aji ñii di noot di jëriñoo Sénégal ak Afrique lëkkaloo ak tubaab bi ngir gën a wëyal bu mu jàmm bi pegg boobu dafa gën di soxor lu tax dafa gën di soxor ndaxte am na yoo xam ne ci yeneen réew nga ko doon déggee jàpp nañ nit bàyyi nañ ko dugal nañ ko ci oto wàccee ko Thiès wàccee ko Tivaouane Peulh wàccee ko mais fii la ñu defee woon conférence de presse waaw xëy na ñenn ci ñun ndeysaan dañ ko jàllalee di ci ut ay vues di ci ut buzz mais ñun utuñu si woon buzz mais ñun dañoo tiitoon jamono jooju pas tiitaange boo xam ne daf ñuy tere xeex mais tiitaange ci ne oh my God qu'est-ce qu'ils ont fait à notre Sénégal où est-ce qu'ils veulent mener notre Sénégal liñ doon dégg feneen nga jékki-jékki nit dugal ko ci oto mu fekk fa ay nit ay policiers ak kagul ñuy wàccee ay jigéen à minuit 1h du matin Filao Guédiawaye Technopole fi ñuy rey ay nit di violer ay nit on a tiré sur la sonnette d'alarme ñu toog ne pat François Mancabou ñu torturé ko ba mu dee yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla xare àjjana moom Idrissa Goudiaby mi président Macky Sall faat ca Bignona le 17 juin Alexis Abdallah Diatta mi président Macky Sall faat Bignona le 17 juin suñu 14 martyrs yi président Macky Sall faat mars 2021
Mariama Sagna waaw ñu faat ko fële ci Kër Massar donc peggu aji ñii di noot Sénégal ak Afrique di jëriñoo Sénégal ak Afrique lëkkaloo si ak tubaab yi pegg boobu dafa gën a soxor ndaxte comme ni ma ko waxee dafa am yoo xam ne amu fi woon léegi nee na fang dañ koy def sans complexe dañ koy def sans complexe di jéem a éliminer ay adversaires politiques tey jii nii François Mancabou dee na ndax lan waaw dañ ko jiiñ xëy na dafa jege woon wala da doon liggéey pour Ousmane Sonko coow li yëpp mooy jéem a faagaagal Ousmane Sonko ba di tëj góor ay jigéen ñu leen di jiiñ force spéciale man ma ne farce spéciale ñi dañu yëpp bëgg a faagaagal opposant tax d'accord ba nga torturer nit ngir rek bëgg François Mancabou ne Ousmane Sonko moo ma yónni Ousmane Sonko moo ma yebal ngir rek François Mancabou wax ne waaw dëgg la damaa bokk ci benn force bu ñu wooyee force spéciale ñun nag nous sommes liés à Pastef et à Ousmane Sonko ngir loolu rek ngir François Mancabou wax ko ne ko bu amee di nga ko wax bu amulee di nga ko wax ñu koy torturer di ko torturer di ko torturer di ko torturer ba faat mu dee loolu moo xew tey jii nii Sénégal et personne n'est à l'abri personne n'est à l'abri de dama koy faral di wax naa ko waxaat suñu mbokk Adja Ndiaye bu Dakar Actu caméra woman ñu la ko policier yi dóor ba mu mujjee hôpital principal est-ce que xam ngeen ne ba tey jii nii elle est en train de souffrir de ça est-ce que xam ngeen ne ba il y a quelques jours dafa entré hôpital ndax ces séquelles-là ana caméraman yi nekk Sénégal vous avez montré votre solidarité à l'endroit de Adja Ndiaye de Dakar Actu et à l'endroit des autres caméramans non waxin la maa ngi ñëw rek waxin la de fi ma bëgg a jëm mooy baat bi may wax saay su nekk tant que ñun daluñu mais évidemment qu'il y a chaque fois des gens qui posent des actes mais c'est une minorité te man exception taxumaa wax fii lañ ko dóor aucune plainte rien aucun avocat mais rien dama ne rien non garaawul amul problème parce que tamit réew mi dañ koy pencoo waruñu ko pàccoo comme Macky Sall donc bu ma waxee loo xam ne dëng na dañ ko wax amul problème waaye li am solo rek mooy nañu jël l'esprit de ce que je dis c'est que nous sommes tous très seuls et d'ailleurs dama koy waxaat fii xam naa ne nag naqari na ñenn ñi moo tax yenn saa yi xam naa ñenn ñi du ñu sax bëgg a yónnee seen caméraman yi ñuy fay ay 70 000 ay 75 000 ñenn ñi sax duñ leen ko fay amuñu contrat de travail amuñu dara du dëgg du yoon ñu naan déet ngay couvrir ay événements police sénégalaise di la dóor di la gaañ c'est 10 policiers qui se sont acharnés sur Adja Ndiaye de Dakar Actu 10 policiers. Où sont les chefs des organes de presse? Tout le temps en train de louvoyer. Non, mais c'est grave ça. Et c'est moi, Guy Marius Sagna, c'est nous, Frappe, qui élevons la voix sur ça. À l'époque, les gens ont élevé. Mais c'est passé. C'est-à-dire que bon, on a déposé une lettre au niveau du ministre de l'Intérieur, à l'Inguindiaï de l'époque, et on est content, on a la conscience tranquille, c'est fini. C'est fini. Mais c'est mal connaître Macky Sall. C'est fini. C'est mal connaître Macky Sall. Je suis désolé. Être caméraman au Sénégal, c'est exercer un métier dangereux, très dangereux. Un métier très dangereux. xam naa ci dara ñun waa Frappe xam nañ ci dara parce que bëri na ci yéen yoo xam ne fu ñu nekk ci marche interdite ngeen nekk fa buñ ñu toroxalee ñu toroxal leen. Au nom de quoi? Vous voulez informer juste et vrai. Parce que l'information est aussi importante que la nourriture que lekk. nañu xoolaat suñu taxawaay loolu laa si jublu woon. moo xam ci hôpital moo xam ci école ba ci visa yi man wax naa ko étudiants yi nee naa étudiants yi bon man de toute façon utuma visa France jéemuma jàngi France waaw jéemuma utal sama benn mbokk mu jàngi France ñenn ñi sax ndeysaan ñu ngi kaf diree naan oui yow Guy Marius Sagna bokk nga ci ñu doon wax pour la souveraineté monétaire France dégage léegi yaa ngi naan xaw ma France accélère ci visa yi déedéet
je suis le député de 17 millions de citoyens sénégalais. Je suis le député des membres de l'APR qui souffrent. te taxawaay boobu laa nar a am y compris ci ñoom. donc bu amee ay étudiants ñu ne ñoom dañuy dem France ma d'accord ci ma ñàkk ci d'accord c'est pas ça le problème. Le problème mooy dañ leen di note ou pas buñ leen di note est-ce que man damaa war a ne pat ne tekk ne meng parce que oui man dama jàpp ne France day note en fait déedéet du ma ko def du ma visa France mais respecté naa en attendant kuy ut visa pour dem France wala dem Europe. Et il n'y a pas que l'ambassade de France qui le fait, c'est toutes les ambassades de tubaab qui le font te dafa doy dafa war a jeex suñu njiiti nag dañoo ñàkk fayda non seulement dañuy sàcc suñu alal mënuñu am loo xam ne kenn du fi génn fii ngay toog mais en plus d'accord sa biir réew ñu lay humilier di la vexer